kii dafay laaj mu ne lan mooy atteb ñëw ci ab jibar akub gisaane kat ak gëm lañ lay wax. Loolu de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom àdduna ci. ab seetkat mooy koo xam ne day jabar di wax loo xam ne lu ñëwagut la wala lu fàddu loo xam ne giseesu ko mu di ca wax, kooku dañ koo tere ci lislaam ndax ilmul ghaybi sunu borom tabaraka wa taala moo ko yooyu aalimul ghaybi fala yuzhiru ghaybahu qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa allah. borom tabaraka wa taala rek moo xam ghayb. nit ki nag dana laxasoog ay seytaane ak ay junneeg ay yëf bañ di la xabaar yoo xam ne yuñ sàcc la di la ko jox nga di ca boole yeneen di ko naxe nit ña, ñooñu la ñuy tudde alkahana. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ñëw ci koo xam ne ab jabar la wala ab kaahin muy kuy gisaane kat wala muy xamtu, nee na ñëw ci moom rek la wax de laaj ko dara, nee na kooku duñ ko nangul ak julli juróom-ñeent fukki fan, wala benn riwaaya bi ñeent fukki julli yoo xam ne duñ ko nangul, wala ñeent fukki fan yoo xam ne duñ ko nangul ak julli. mooy ki ñëw rek laaj ko dara. ki nga xam ne laaj na ko nag mu xibaar ko dara mu gëm ko, moom nee na faqad kafara bima unzila ala muhammad. nee na kooku weddina li ñu wàcce woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. man ata kaahinan aw arrafan fa sa'alahu fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara ala muhammadin faqad kafara bima jaa bihi muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. kon dikkee ñooñu moom lislaam da koo tere, bàkkaar bu rëy moo ciy tegu te musiba la. kon boo ne woon damay toog essayé ko ba xam li muy wax dëgg la ak du dëgg rek yaa ngi ci danse, waxuma la nag boo ñëwee gëm ko nag. te it loolu ñu war a xam ne ci li yàq sun askan, ci li ñu tardeel ci la bokk. kon loolu daf fee war a jóg. nit ñi nañ bàyyi yu mel noonu te dem liggéey. li yàq dund gi dox diggante nit ñi, yàq social, fexe ba nit ki kam doonoon dëkkandoom tuddanteetul ak moom ki mbokkaloon kër mu di ko tuumaal ci yeneen, yooyu yépp ñu mel noonu ñoo ko andi ci biir société bi. kon yu mel noonu des ko war a wattandiku, ndax yàq rek lay def te jurul benn njariñ, te day yàqal jullit bi diineem. kon ki ñëw ci ab jabar laaj ko dara mu wax ko mu gëm ko, kooku war naa beesalaat lislaamam, waxaat ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, te tuub ko bañ koo defeti delsi ci siraatul mustaqim. yàlla na nu sunu borom tabaraka wa taala teg ci siraatul mustaqim ba keroog ñuy dajeeg moom. bul dem ci fa bul dem ci caaxaan te naga sori fu ñu koy defee. bul dem ci fa bul dem ci caaxaan te naga sori fu ñu koy